Rewmi 24 TV. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Rewmi 24 TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy doo rek tabaski 2024 ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko nag daal dinay may xalifa général du Mouride xar bu ngande Serigne Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér moom nag dafa daal di rek bég lool rek ginnaaw bu mu gisee boobulee xar daal di ñaanal nag nguur gu yes gi ñaanal umma islamique rawatina képp kuy Sénégal rek daal dina leen ñaanal ñu gis nag ab photo boo xamante ne rek xar ma ña ngi koy yóbbu ki koy yóbbu di Biram Diouf ñu gën koo xam nag ci Cheikh Baye Fall mi nga xamante ne rek moom moo nekk adjoint coordonnateur bu Pastef Touba moom nag xibaar yu nu mel kii di Cheikh Thioro Mbacké rek moom moo ko daal di xamle bu ñu jógee ko foofu nag dañuy addu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne Guy Marius Sagna dina ko yëkkati rek jagleel ko RTS ne na nag gisante na ak directeur général bu radio diffusion télévision sénégalais di RTS mbir mi nag mi ngi xewoon niki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ci atum 2024 ginnaaw moom ci jëmi boppam rek boobu tabaguñu ko nag ngir mu nekk li nga xamante ni rek moom mooy directeur général mu doon def alerte ci yokkute salaire yi nga xamante ni rek Racine Talla nag doon na ko def moom ancien directeur général bi am na ci ñenn ñoo xamante ni rek ay ancien ministre lañ woon bokk ci nguuru ko Macky Sall moom ci jëmi boppam rek demoon nañ rek ngir xool nag école bu nu mel waaye nag jàngiwaat ñi nga xamante ni rek moom mooy impérialisme français bu fekkee impérialisme français bi nga xamante ni rek dafa daal di dégager nag Guinée waaye colon français bi nga xamante ni rek laata muy jógee ko foofu nag daal dina fay def ay acte de sabotage boo xamante ne rek du ko jëmale nag ci peuple africain bu guinéen mu ne nag mu nekk mbir moo xamante ne rek directeur général bu conscient bi nga xamante ne moom la ñu dénk wàllu mine nga xamante ne rek daal dina koy gis nag ca RTS mu daal di woon koy gis moom directeur général bi nga xamante ne daal dinay conscient ci rupture bi nag mel na ni rek mbir mu nu mel nag amagul ca RTS bi nga xamante ne rek toujours nag da doon nekk rek di satisfaire besoin yi nga xamante ne rek pouvoir bi daal dinañu koy bëgg mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek député bi mu ko yëkkatee daal dina ci poser ay questions yu bari yoo xamante ne rek bindoon na ko ci gouvernement bi ñeel RTS mi nga xamante ne rek jot na gisante ak directeur général am ni ki tey jii nee na nag lii di radio diffusion télévision sénégalais nag wax na boole sénégalais yi waaye nag juboo ak sénégalais yépp ndax moom ci jëmmi boppam rek war na def ab gestion démocratie boo xamante ne rek bu jub lay doon nee na nag ci mbir mu nu mel nag amul lan loo xamante ne daal dina ko ci waaye yaakaar ne rek ki nga xamante ne daal moom la ñu jox boobu les direction générale rek dina daal di amale ab mission boo xamante ne dafay daal di jubale sénégalais yi ak RTS mi nga xamante ne rek moom mooy ak RTS ak peuple am mu nekk peuple boo xamante ne rek peuple bu souverain la nee na premier acte yi nga xamante ne daal gis nañ ko ca daal dinay del xel lool ma ngi daal di souhaiter rek directeur généraux yi kenn ku ci nekk rek yàlla defal la jàmm ci fa nga nekk bu ko defee lii di rupture nag mu daal di am ñu daal di servir suñu askan di suñu askan rawatina nag peuple sénégalais di kaddu kii di Guy Marius Sagna jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw